xamante ne dangaa ñëw sa yoon nekku ci ñu jàpp la ne la yow da ngay manifester te yële fa 8 mois àq jooju Macky Sall yàlla na ko dal. kon damay wax ne xale yooyu ñu jàpp nañ leen bàyyi defuñu dara dañ leen a tooñ ba noppi tëye leen ci loo xamante ne amuñu leen te ñooñu Touba lañ dëkk ñii dëkk Mbàkke ñu nekk ay doomi Touba nekk doomi Mbàkke kon loolu lépp day firndeel ne Macky Sall li mu doon wane rek ci diggante Touba digganteem ak Touba mooy moom bëggul waa Touba ndax bu mënee jàpp ndawi Touba tëj jàppi Sonestois yu tëj te ba tey ji dégguñu kenn ku ci wax kon loolu ñaaw na trop te ñiñ jàpp ci ay détenu bari na te ku ci nekk maanaam am nga sëriñ kon damay lancer rek sëriñ si nañu wax ak Macky Sall ñu bàyyi xale yi parce que xale yi fee ñu nekk sonn nañ fa te it jaaxle nañ loolu tamit de te ku leen fa wàllu te ñu jël te man damaa teg sama loxo ci kaamilu waat ne defuñu dara kon nag am na loo xamante ne day bëgg a metti bi may commencé di sant damaa fàttee sant xam nga xel rek maanaam dafa mënta matale ñëpp waaye su ma nee Sénégal yi rek parce que patriote yi rek ñoom ñooy maanaam Sénégal yi ndax Pastef bu Touba ak bu Mbacké wax dëgg yàlla jàmbaar lañ doon diaspora bi ñoom ñëpp dañoo jàpp ci xeex bi ba nga xamante ne lii am na kon bu lii amee tamit jar na tamit ñu sant leen ñoom ñëpp kon tey jii mu am loo xamante ne maanaam dama ko bëgg a leeral ndax bi mooy sama ñett yoon ñu may mandat dépôt te mandat dépôt yi dara wër lu ko ludul ak tooñ ndax bi ñu may njëkk a jàpp Marième Faye Sall laa porté woon plainte maanaam CREI muy loo xamante ne lu leer la loo xamante ne lu ma teg sama loxo lu preuve bu leer mu nekk ab sàcc bu mag nag ma plainte ko plainte boobu nag jóg ñu proposé ma xaalis bu ne ma pour naa dindi plainte bi ñu jox ma xaalis bi ma lànk ñu proposé ne ma naa exilé wu dem Angleterre ñaari at ma taxaw ma leen man su même bu may dee sama réew laay dee ñu ne ma kon Marième Faye nee na day xeex ak yow bi ñemaa day xeex ak yow 15 jours lañ ci teg ñu daan may jàpp ci dossier boo xamante ne ba muy xew sax man maanaam fekkuma Touba ñu ne man maa ko def jàpp ma tëj ma ci 8 mois yóbbu ma chambre criminelle daan ne atte daan may setal xool leen boobu tooñ ki nga tëj 8 mois moo def atte ko da koy setal beneen bi ma jàppaat mooy affaire élection yi ñu ne man maa yàq bureau ya te loolu lépp dara amu ci bañ may atte sax ñi doon atte ñoom ñoo demandé ne nañ ma setal daan mi ci tëjaat 4 mois daan may bàyyi bii tamit noonu ñu ñëw tëjaat la 7 mois xëy daal lay bàyyi kon bis naka tey damaa jël ndogal pour porte plainte état bu maanaam Sénégal parce que lii moom day dakk jàpp bu la neexee tëj bu la neexee bàyyi lii moom dootuma ko nangooti sama àdduna wala bu ñu may jàppati dina demee neneen kon nag yéen ñi ñu yebal naa leen dañ leen jàppi maanaam Assane Mbacké bay boo na ngeen xoolaat bu baax a baax leen parce que su boobaa moom leneen la ñuy wax ki nga xamante ne nag mooy Sidna Ousmane Sonko fu ñu jaar parce que ñun mooy sunu candidat mooy sunu leader te ci politique tamit moom lañ ci àndal ci gëm-gëm ak ci engagement ak ci lépp kon man ma jàpp ne Ousmane Sonko bu duggee kaso bëgg Sénégal moom moo tax bu duggee kaso xeexal am réew moom moo tax kon man ma jàpp ne ñun Sénégal yi war nañ ko mën a delloowaat loolu te niñ ko koy delloowaate leen rek la muy taxaw résister xeex loolu rek mooy tax Ousmane Sonko libre te xeex boobu nag maa ngi ci woo bépp Sénégalais di ci woo bépp patriote ñu taxaw xeex pour Ousmane Sonko génn ci réew mi parce que Ousmane Sonko dañ ko war a génne kaso ak lu mën a xew te loolu leen mun ñu ko may lu dul suñu force suñu doole ñu ànd booloo nekk benn woote ay marche woote ay manifestation fexe ba tànqal Macky Sall ci réew mi fu muy dem fu ne ak ci diaspora bi ak ci fépp tem dégg tam ba mu bàyyi Ousmane Sonko nag moom dina ko bàyyi ci nii wala ci ne wala boog man dinaa xeex ba Ousmane Sonko génn wala ma xeex ba fekk ko ci biir maanaam kaso ba te lépp lu mu laaj nag dinaa ko def bu leen neexee nag nañ ñëw jàpp yóbbu waaye lii moom man maa leen ko wax na ma taxawoon ci xeexu Abdou Karim Wade di xeexal PDS lu ko raw dinaa taxawee ci xeexu Ousmane Sonko taxaw xeex ba mu génn kaso wala ma taxaw xeex ba daa ko fekk ci biir parce que biir gi jëmul kenn te képp ki patriote ku ne war ngaa jéem a xantewoo pour ëllëg nga ne ba ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko sonal ci nguurug Macky Sall nguurug dictateur Macky Sall man taxawoon naa wala sama doom taxawoon na wala sama sët taxawoon na doon xeex pour liberté Ousmane Sonko
kon kaso bii du dara maanaam bu leen kenn tiital ci ay kaso ay léegi parce que kaso moom maanaam moo ëpp sax sécurité maanaam biti gi kon nag bu fekkente ne ñoom liñ jël arme muy seen arme muy kaso def ko arme di ko xeexe man Assane Mbacké man moom laa gën a ñeme parce que ku jaar ci daara jaar fu metti kaso du la jaaxal kon nag maa ngi ci woo bépp sénégalais di ci woo bépp patriote dinañ jóg taxaw xeex jaamaarlu ak Macky Sall ndax nguur gi fi nekk dañoo sonal képp kuy sénégalais ak ku mën a doon bu la laalul laal na sa mbokk wala sa xarit wala sa jegeñaale wala sa wayjur te lii fi am ni musu fee am kon nag nañ jóg taxaw jaamaarlu ak Macky Sall ne ko arrêté te nag dafa war a arrêté parce que fu mu laal mu nooy bu yàggee dictateur la fi installé te loolu mi ngi ko fi commencé di installé kon nag loolu ñun ñoo ko war a mën a bañ kon nag maa ngi leen ci woo yéen Sénégal yëpp ñaari date yoo xamante ne woote naa ko pour rassemblement benn bi xale Mbàkke yi ñu jàpp ak xale Tuubaa yi ñu jàpp le 20 octobre maa ngi woo képp kuy mbokk wala ngay ndey wala ngay bàyyi wala ngay wéju wala ngay loo mën a doon nekk xarit wala nga xamee maa ngi lay woo Mbàkke ñu def marche pacifique boo xamante ne di leen wane ne doomi Tuubaa lañ jàpp doomi Mbàkke lañ jàpp ndax ñee nekk ci kaso ba ñun ñoo leen mën a dimbale ñoo leen mën a xeexal waaye bu ñu leen bàyyee noonu rek faale wuñu leen woowuñu leen wala lijjantiwuñu leen su boobaa tamit mën naa métti ci ñoom métti seen wajur te seen wajur yi sonn nañ de ndax ajuma li ñuy daj di dem di visiter ji dagg paas fii ba njaareem te ni dëkk bi méttee ñuy daj lu ne 8 mois ñu am ko fa kenn waxul loolu nag mi ngi bëgg ëpp ay doomi Tuubaa lañ nag de ay doomi Tuubaa lañ kon nag doomi Tuubaa yooyu nañ leen wàllu nañ leen taxaw seen xeex pour ñu am seen liberté kon loolu maa ngi ci woo ñëpp bi ci des mooy le 3 novembre tamit maa ngi woo Sénégalais yëpp place de Obélisque pour ñu def grand rassemblement bu mag wan Macky Sall ne ko Ousmane Sonko mi nga jàpp bàyyi ko détenu politique yi nga jàpp bàyyi leen te détenu yi buñ ci tuddee ku ci mel ne Bassirou Diomaye Faye tuddi ku ci mel ne Fadilou Keïta tuddi ku ci mel ne Abdou Sylla ñaata at ak ñaata weer at ak ñetti weer ak yu topp waaw 1 an 5 mois Abdou Sylla ñu tëj ko ci kaso bi te loo xamante ne ay feneki tafale dong la boobu ba léegi mu nekk ci kaso bi ñu koy seetaan loolu nag ëpp na kon libération Abdou Sylla moom lu ñu ñor la te dinañ taxaw xeex Abdou Sylla ak Fadilou Keïta ak Bassirou Diomaye Faye Toussaint Manga Mame Pathé nga xamante ne moom engagement la am ci Ousmane Sonko bëgg ko te yàlla tax ñu jàpp ko tëj bi yemuñu ci de waaye dañoo dem tëj palaasam di ko mettital di ko xorñooñe parce que tëj la kaso di dem di yàq sa alal loolu maanaam ëpp na kon ku ci mel ne Mame Pathé ak Toussaint Manga su ma leen limee rek maanaam ak Diop Taïf ak Omar Bamba Diop surtout Omar Bamba Diop nga xamante ne moom doomu daara la kon Omar Bamba Diop tamit war nañ ko mën bàyyi parce que kaso ba lam fa moom tamit ci biir otoom lañ ko fekk daf koy jàpp kon ku ci mel ne Omar Bamba Diop moom tamit nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee kon daal ñooñu ñëpp ma tudd ñaanu ma yàlla nag balaa le 3 ñu nekk fa mais daal le 3 maa ngi ñëwoo ñëpp képp kuy sénégalais képp kuy patriote képp ku bëgg réew mi nga ñëw place de Obélisque ñu marche boo xamante ne dinañ wan Macky Sall ne ko arrêté li ngay def dara du ci dëgg dara du ci yoon te it Ousmane Sonko nga ànd ak moom am dara xëy suba daat koy war moom yomb na lool ndax am na ñoo xamante ne ginnaaw yàlla bu ñu nekkee maire wala ñu nekk ay député wala ñu nekk leneen ginnaaw yàlla Ousmane Sonko moom moo tax pourtant le 13 juin 2022 barke Serigne Touba laa woo Ousmane Sonko ñuy waxtaan man ak moom 2022 de barke Serigne Bamba ma ne ko Khalifa moom ma ne ma sëñ bi looy wax ni ma ne ko moom ak Macky Sall maam réerowuñ ma ne ma déet waay ma ne ko waaw ma ne ko te lii ma lay wax di nga ci am firnde ma ne ko dina la bàyyi te boobu yàgg na 2022 ma ne ko dina la bàyyi tey dina nekk candidat bi ci des mooy nekk candidat wu maanaam tubaab bi tey la ma ko waxoon lépp tey jii ndikk na parce que Khalifa Sall dafa wor dafa trahir mais nag man Khalifa ak waram moom bettu ma ndax man mii rek damaa daj ci moom lu ne xeexal ko fu ne daj ci moom lu ne teewul ba muy wor man la njëkk a wor waaw bi mu génnee man la njëkk a wor kon yaakaar naa ne bu waree Ousmane Sonko tamit daa jël aw mañe naan rek waaye système bii fi nekk daal ñu fi installé système bi la ñu war a changé te it may wax Sénégal yi ne nañ ubbi seen xel yi
xippi seen bët yi xool élection yii di ñëw mu neex Macky Sall mu naqari Macky Sall Ousmane Sonko day bokk far force. parce que li tax Ousmane Sonko di bokk mooy ñun Sénégalais yi parce que dafa ne man sama bokk ci élection yi du Macky Sall du ay conseil constitutionnel wala yooyu yéen ñi nga xamante ne yéen askan wi ci yéen la aju te askan wi ñëpp nee nañ waaw nee nañ Ousmane Sonko la. kon nag comme que nee nañ waaw ñun ñooy porté combat boobu ba mu bokk ci élection yi far force mu neex ko mu naqari ko kon nañu waajal ñun ñëpp waajal parrainage yi waajal tamit élection yi fexe ba daal keroog ëllëg 25 février ñu ne Macky Sall moom yóbbu nañu xam nga élection yi 24 mais le 25 rek ñu ne moom Macky Sall yëkkati nañ ba ci kaw dóor ci suuf parce que loolu rek la mérito kon képp ku ànd ak moom teggi leen ko képp ku far ak moom teggi leen ko képp kuy wax ndax Macky Sall bu leen ko xool seen réew ngeen yor te da ngeen cee bëgg changement te changement bi ngeen ci bëgg force régime bi dar fi jógee force tamit système bi tamit dar fi jógee te pour xeex système bi mooy nga xeex Macky Sall kon loolay woo ci loolay woo askan wi di ci woo Sénégalais yi di ci woo ñëpp wax dëgg yàlla li nekk ci xol bi làmmiñ bi sax da ko mëntu tudd ndax sama xol dafa jeex tàkk ndax réew mi ni mu mettee ndax tey ji boo xoolee xale yi jël gaal gi ndax lan ñàkk yaakaar xale yi nga xamante ne ñi ngi dee ci géej gi seen ay ministre génn duñ ca sax wax ba jaale leen wala da wax ba metti li ko wala mu dem ba seet leen manifestation yi am ay nit gaañu ay ministre jóg koo xamante ne dafa bokk feneen mu dem jaale ji demul ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaale ji ñoom ñoo gaañule mu mel ne léegi Sénégal kon dafa am ñaari Sénégalu Macky Sall ak Sénégalu maanaam askan wi boo bokkee ci askan wi boo gaañulee ci ay manifestation yooyu duñ ñëw daal lay jaale si te pourtant boo bokkee feede nekk nervi ba bañ rey la ñu sol seen i koppati sol seen i mbubu dem naan ña ngay jaale ji kon ñun ban Sénégal la ñu nekk ban Sénégal la ñu nekk te loolu nag yéen a ko mën a sensé te niñ ko mën a sensé rek mooy ñun ñëpp ñu àndandoo booloo nekk benn fexee xeex système bi fi nekk loolu rek kuy di amul leneen di wax ne tamit ñu ngi waajal tamit tournée boo xamante ne xam naa sëñ Moustapha dina ci ñëw képp koo xamante ne jàpp nañ la nga nekk Touba wala foo mën a nekk dinañ dem seeti say waajur la nga xamante ne war na fa ci wàllu dund lañ ca man sunu képp la kattan sunu alalu bopp dinañ ko def parce que ñoom ñu nekk ci biir metti na parce que am na koo xamante ne Serigne Fallou xam na ne këram moom moo ko doon yor te ñi jàppale de ci maanaam kii xale Touba yi moom bi ma waxee ba tey jii may wax ak yéen man maa yor dépasse am parce que dañoo nekk ci néeg bi mu ñëw ne ma sëñ bi man de sama kër man maa doon xëy dem lijjanti ci dépasse su ma xëyee lijjanti aw 3000 wala 4000 ñëw joxe ñu lekk yenn saa yi sax lañ añe woon démb moom la ñu añewaat dañ ko fanaanal daal di añewaat kooku xoolal kooku ñaar koy jàpp daal koy yóbbu biñ ko jàppee yóbbu ñu téye ñu fa 2 mois 15 jours nanguñu kenn daal koy gis soxnaam da doon dem di yalwaani ngir ñëw mën a dundal maanaam fameem mu wax ma ko man na ko à partir d'aujourd'hui lépp lu ci war lu ne naa ko def ma woote ñu yóbbu fa saako ceeb yóbbu fa diw chaque jour ma leen jox maanaam 5000 francs te ni mu amee noonu la amit ñeneen ñoo xamante ne seen i famille tamit maanaam noonu la mel kon Macky Sall na am yërmande ci ndaw ñi na am yërmande ci xale yi na am yërmande ci am réewum parce que réew moo xamante ne ñëpp sonn nañ war ngaa mën a xoolaat fee teg sa tànk war ngaa xoolaat tamit maanaam ni ngay doxalee kon ñun ñi nga xamante ne ñi ngi waaj pour dem seeti mbokk yi seeti famille di waaj tamit tournée fépp fu ñu nit ñi woo ci Sénégal dinañ sol suñu tànk dem fa ngir réew mi fépp fu ñu nit war dinañ dem waxtaan ak yow ngir ëllëg système bi mën a changé diaspora bi tamit noonu diaspora bi ñu ngi waaj benn tournée boo xam leen nit mën a wax élection yi moom dina ci bokk waaw élection moom du am Sénégal mukk Sonko bokk ci loolu moom c'est impossible amul lu ñuy négocier amul lu ñuy waxtaane kon nag am na loo xamante ne dañuy bàyyi sëñ Moustapha Diouf rek mu eggale ko sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp journaliste yi itam ñu ngi leen sant ndax yéen chaque jour wax dëgg yàlla ngeen bind ci man wala ci keneen mais yéen seen liggéey rek moo leen ñor te it ñenn ñi bokk seen liggéey rek moo leen ñor waaye ñi nga xam ne dañoo farak Macky Sall wax dëgg yàlla moom seen liggéey moom dafa des bu baax a baax waaye nag duñu leen ko xoolee ndax yéen ndax am na ñoo xamante ne maanaam seen pilim rek la ñuy liggéeyee seen pilim mais am na ñoo xamante ne maanaam seen poste la ñuy liggéeyee waaye yéen ñi ma gis fii xam naa ne loolu maanaam bokk leen ci parce que yéen ñi kenn kuñ ci jox ñaar dërëm amul da ngeen a ñëw
ak seen i caméra ñëw ak seen i micro kon sant nañ leen su ma sant ñëpp te santuma leen rek day des sant naa leen bu baax wax dëgg yàlla sama xol sedd mënu maa tudd tit par nit waaye yéen ñëpp sant naa leen li ci des ñu bàyyi sëñ Moustapha ba ko yeggale waaw allez-y waaw alors xam nga loolu rek day firndeel ne Macky Sall mooy ku kenn bëggul ndax bu demee ba sama réew bëgguñu la dem ba diaspora bi bëgguñu la war ngaa xoolaat sa bopp bu baax te it diaspora bi dañuy def liggéey bu am solo te diaspora bi man na maa wax ne maanaam ku fi falu dañ cee joué lu bëree baree bëri ndax Macky Sall bi muy falu 2012 diaspora bi dañ cee joué lu bëree baree bëri kon bu demee ba diaspora bi wan ko ginnaaw rek war naa xoolaat boppam parce que doo man maa ngi nii kenn du xew wala kenn du ànd ak kenn ñëpp mën lañu àndal loolu mënta nekk am réew boo ko bëggee yor ci dictateur force rek nii lay demee force nit ñi dañ lay wan ginnaaw boo xamante ne maanaam yow sax da nga naan man lii man maanaam nan la nga yaakaar ne ñi nga àndal ñoo la yàqal te fekk ne nit ñi ñoo la bëggul parce que dañoo amul tul ci yow yaakaar parce que mooy léegi li ma la wax rek ndaw ñaa ngi jël gaal gi ndaw ñaa ngi dugg ci lu ne te lépp rek maanaam ñàkk yaakaar bu tas kon bu ñu amoon yaakaar wala ñu am ci moom ne moom liggéey na wala li mu fi def doy na leen su boobaa tamit duñ génn réew mi fii la ñu toog maanaam liggéeyal seenum réew mais tey bu demee ba diaspora bi yëg mettit bi bokk ci combat bi di ko combattre xam ngeen ne kon Macky Sall la mu war a def